Titi. Dagga ça va? Alors suba bi. Ya. Na ngeen def ak coono? Ana jëkkër? Ah? Jëkkër. Kuy jëkkër? Ah xamoo. Sa jëkkër? Waaw. Patron daa génn léegi. Hey. Ah bëri fiyam rek naan ana jëkkër. Daa toog ba ci yàgg nga génn de. Na ngeen def ak coono? Ça va bien? Mu lekk naan ko. Bien. Darkal. Waay Titi. Aji moom koor gi métti na di. Ma ne Allah ji neex na. Neex na koy. Aji moom koor gi métti na di. Yàlla na. Titi koor gi. Dagga ki dafa déchargé woon téléphone am dafa déchargé woon wala? Man ay desaare yooyu xool jotuma koo xool de man moom portable patron moom du ma ko faral di xool moom. Baax moom patron moom du ma daal di xool ay téléphone am. waaw baax koor gi moom métti na di Titi koor gi méttu la. tàng na torop kay. sant yàlla. Aïssata ça va lu bees? Cool. Déedéet loolu yëpp taxul ma woo la Aïcha dama la soxla kër ga mais dama bëgg nga ñëw ci condition. waaw. jaxta yàkkamti de li ma la waxloo ngay wax fi ma la yemloo ngay yem li ma la xooloo ngay xool mën ñëw mënul toog damaa bëgg ñu lijjanti ko léegi mu leer. mënuloo ko nga wax ma parce que yaa fi taxawoon ci sama kanamu yaay ne ñamewoo munaas manqué nga torobam lay wooy ay 33 10 di la fopere lo su la arrangé baax na su la arrangé wul nga wax ma parce que man doo ñëw sama kër di ma yàpp. waaw ci kanam ñu daje fa déggal rek nag ok. Ah Titi. naan. Titi borode bii nga sol rafet na lool. wax dëgg yàlla sol nga borode te si booro woo say mbokk. nga ni. billaay maa la ko wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax. moo ni soo gisee nit. ci loo xamante si ni neex na la ci moom. da nga koy wax rek soo ko waxul rek xool ki ñaan dam na la. dëgg la rafet na lool. sol nga borode te si booro woo say mbokk wax dëgg yàlla. waaw baax na merci beaucoup. yàlla na yàlla nga ne ko ñëwoon naa si. incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah. billaay góori tey ñii góor ñu baax ni jeex nañ tàkk tàkk ñu bon ñi nga xamante ne amuñu benn yërmaane ci jigéen ñoo fi des xoolal Alaaji li ma ko muñal lépp góor bu nekk dàq naa ko ndax moom papa tere yaay tere ma ne moom laa bëgg ba may takk fukki junni doomu la def ci man ma ñëw ci kër gi di ko muñal lu neex ma muñ lu naqari ma muñ kenn mësuñoo xamal dara tey yàlla may ko wërsëg ku baawaan amul lu muy def wala yéemu na ma dara sama aw bi nga xamante ne yàgg na maa muñal waaye teraangay wujj la ma defal takkal ma wujj may ko 5 millions jël wujj bi teg ko ci sama kaw di jéngal di sàcc ay lu ne mu di ko def kër gi yaa fi jiitu jig nga ma kaar macha allah bi nga fiy ñëw amu woon dara tey jii kër gaa ngi nii ñaari appartement nekk fi yow benn magasin awma ko woon ay pousse-pousse laa doon yor ak ay bitigu bëgg tey kaar macha allah ay bitig yu bari laa yor ay grossiste laa yor loolu lépp ko waral loolu lépp yaa ko liggéey ci kër gi kon nag boo liggéey si liggéey ba mu baax ci ay at bëgg koo yàq ci ay minutes yaa ngi bëgg a ñàkk xam sa bopp xamal yaay kat c'est-à-dire boo gisee des fois may énervé wu di mer mooy damay xam ne yaa ngi liggéey ba pare di yàq sa liggéey te loolu laay bañ bul yàq sa liggéey fàttali kii. mu koy muñ mu metti torop ma di ko muñ ci sama xol bi mu nekk góom ci sama xol bi ma koy muñ ci ko jooyaale Alaaji toroxal ma ñu ne déedéet waaye mu takk ñetteel maa ngi nii démb ci guddi nelaw ma damaa fanaanee jooy ba bët set waa man lii may toog ci kër gi di ko muñ ndax jar na ko. nekk ko góor goo xamante ne danga am ak moom njaboot te yërëmu la man tey maa tas dem moo gën. waa bébé lii lan la ni lii marinade la
waaw de lii saf na de Adama woor nag jawit nga may def lii xam naa loolu. waa bébé oui. man daal li ma naqari jooy daal daa bëri man naqaree na. man dama bëgg ngay occuper sa place li nga moom sa territoire nga gérer ko téye ko ak say manière ci naka xale capable bi ma xamoon moom nii toog. waaye yow am na yu ci manqué waaye yow tamit nag maa bëgg muy moom nga di dox di yullux yullux mel ne kii ku dox di dox ne nii xëbër xëbër lu ko fi jar jigéen dangay xajal naan la di dox ndànk tey teem di seem. doxaatal ndànk ñëw. xool ko yi muy def war ma ko ñàkk jom kii ma tëdd fii am sama naqar ñu nekk ci kër gi di ma kokkali bilaay kii maa ko jéppi waaye lu ma mayoon waaye ci kër gi rek dinaa nangu lépp. wax ndànk la day léegi mën nga togg de waaye ceebu jën moom la waaw mu ba mu war a am moo ci manqué wala boobu ma waxtaan ak sama yaay ndax kat Olof Njaay nee na yaay mun naa nekk ndey waaye mun naa nekk mag waaye mun naa nekk xarit tamit te maa di soog sama yaay mu xelal ma réer naa torop jaxasoo naa. yaay sama xarit waaye maa bari jigéen doo xam ne dox day yullu ko jaay doole déedéet da ngay relax bàyyi sa kër ndaak mooy laa doon dox ma xool ko. foog ma jógaa rek yow man sama doxi na man yegg lan piraat nag piraat gi ngeen di ni ngay def teen lan la ñëwaat boo ñëwee la relax dëgg neexul non mais man yow laay wër. waxal waay oui dëgg man bu neex. ma amul woon nag may tere yaa fi ne. ma xam loolu loolu du dañ loolu du dañ. lii lan la nii yaa ngi ci jàmm. waaw ngaa noppi. waaw noppi rek ma xool bu baax nga yaru rek. lépp di yaru xool waa yaru nag yaa ma ko yëg. dootuma ci bañ a ci dara du comme que defante rek la nañ ko defante ba mu sëkk soobee yàlla danga xam ne man maay aw buuru këram nekk maître jeu bi nag yore samay daam di ko placer nu ma neex. jëf ju ñaaw warul góor warul jigéen bu ko jëkkër defee di la ñaawal bàyyi ko yàlla fay la ci lay denc wàll yoo xut bu samaan yi ci lay denc ku naan bala